Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. aw ay lenn rek lay soxlawoo pour am ndam mooy ñu baax ñi fasta seeni loxo taxaw di seetaan waa ndax aw ay nekkul ne rek ñaaw njort gu am ci diggante ñi séq ay wi aw ay bu ko jàmmaarleeg aw ay lu ko mooy rek participer nga ci ay wi aw ay nekkul lu ñuy dugal ci gémmiñ waaye luñ ciy génne la هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو aw ay lu néewam lu bari la aw ay du tuuti de te képp ku ko taal doo ci mucc doo utaar وقت الرضا وزالت عن القلب آلامي أنست بأهل هم Wolof Fall TV. عوني Wolof Fall TV. إكرامي فلله شكري غزير العطاء سأبقى فخورا بإسلامي Luqmaanul Hakim dafa doon dénk doomam mu ne ko sama doom seet na moos ki ne aw ay day fay aw ay su ko weddee na jël sawara teg ci wetu sawara ndax benn ci ñoom ñaar dina fay moroom ja amaa li am kay mooy lu baax aw yiw day fay aw ay comme ni nga xamee ne noonu la ndox di fayee sawara عظيم هو السامي دين عظيم incha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous ci deuxième épisode bi di leen ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. Wolof Fall TV.